mbokk yi télé bu bees ñi doon xaar ak sina Mansour TV télé Sénégal ñi nga xamante ni jotuñoo abonné ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné vidéo yi nga xamante ni ñi ngi ñëw ngeen mën ko am ci anam yu wóor. La ilaha illallah ya la ilaha illallah la ilaha illallah ya la ilaha illallah rijal la ilaha illallah rijal la ilaha illallah la ilaha illallah Bahbarab la ilaha illallah la ilaha illallah Baju ya la ilaha illallah Rijal la ilaha illallah Rijal Kesiada kulluhum jam kulluhum munaf Kesiada ñepp bayina kan Kesiada kulluhum tamit musulman catholique ay siyaara ñëpp te lu waral Baye Fall tey di ko yor ndax baaga kat daa doon buntu mais faaga fatkulaahi te fatkulaahi googu noonu kulluhum jaam war na ko am ci boppam ñu tijjee ko si yàlla ndax looloo tax tey yàlla wàccee ñu fi ngir ñu mën kaa xam te jaamu mais xam ko te jaamu ko googu noonu nañ su lay mun a amee fatkulaahi googu boobu na solo maqaamay Baye Fall dëgg la Baye Fall du njaay Baye Fall du njaxas mais dafa war ne mbir moo gis dina am loo xamante ne tey kuy dem ci liggéeyal yàlla dina dema dem ba am meloom nga xamante ne jaam ñi dañ ko ciy roy ndax barkeel xam-xam bu mu yoroon di ko liggéeyee Baye Fall xam-xam la secret la Baye Fall leer la te dëgg la jaam mënu ko doon lu dafay jaayante ba yegg si borom te Serap Fall bu ñu naan ko Baye Fall njëñ taxutoo ñu naan Baye Fall njaxas ga taxutoo ñu naan Baye Fall mais lu waraloon Baye Fall mais xam-xami xam yàlla bu ñu defoon ci moom moo tax ñu ne ko Baye Fall mais njëñ nga rek loolu dafa doon loo xamante ne tey. moom dafa wax ne maam xakka saaf yakun dañ ko dënkoon ndax nit ki tey bu muy wàcce dafa àndaale karaw mais karaw googu noonu xakka saaf yakun rek dafa dem ba njoñu gum njoñu noonu rek kooku loolu dafa ànd ak leer ab siru la kon siru googu noonu la Serap Fall yëgoon kon si karawam xakka saaf yakun ba njañ yi benn bu nekk xakka saaf yakun doon wurus njaxas gi di la tegtal ak jikko ndax couleur boo gis maanaam tey jikko la mu dajale ay jikko muy ay njaxas sol ko di nit ñi loolu moo ko waral macha allah kaddu yaatu na su ko defee rek day lay laaj waay tamit tey Baye Fall moom tey tarbiya moom moo tax moom mu ñëw kon Baye Fall wala Baye Fall moom dafa ñëw affaire bi neex rek moom mu ñëw solo comme mu ngi gisee ñenn ñi ko wala Baye Fall fan nga jiwoo ko waaw yaram bi Baye Fall lu fi yàgg la ndax képp ku fi wooteel diine ku nekk Baye Fall muy dëkku sa woote ndax Baye Fall mooy ku toggee si maqaam lay nangu mais nangu goo gis dafa laaj ak ràññee kon Baye Fall dafa ràññee soo ko mën a toog si ak nangu doonut lu fi bees déedéet ndax boo déggee Baye Fall mooy ku yàlla ñor mu di ko jaayante ba am toog nangul nekk nu yàlla gi yëpp si xaalam ba lépp loo xamante ne ñëw na rek da koy mën a dékku ma taxoon Serap Fall di wax naan am sën laa kon bépp mbali boo leen ittuwoo ba xamante ittuwoo leen ko si biti rek xëpp leen mais bés dina jot boo leen buggee seen tool yi naat di nga ñëwaat tey si sën ya ngir jël fa ngir mën a def seen tool yi ngir seen tool yi mën a naat
Baye Fall du daf lay neex nga doon ko déedéet Baye Fall nekku ne da ngay takki njañ rek doon ko déedéet Baye Fall nekku ne da ngay takk kurus njalabaar rek doon ko déedéet mooy lu ma la ko waxee rek xam-xam moo la koy def il faut nga àkk ji sang boo xamante ne ku mat la il faut nga àkk ji sang boo xamante ne ku yegg si yàlla la il faut nga àkk ji sang boo xamante ne ku gis yàlla la kon kooku rek moo la mun a teg tey si maqaamay ndax tey kenn ku nekk bu nga fi wàcc ci jëmmi tànneef gii nii ñu jëmmi doomi aadama kon li ñu diggee woon ak borom bi war nañ ko mun a matal ndax yàlla def na kat bind ma nit a jinne ngir ñu xamata jaamu mais balaa mu may jaamu il faut mu xam dama koy tegtal saa su nekk rek nit bu toogee si bërëb jàngut dugut benn métier amul benn xam-xam ndax nit dina jël doomam jox ko te ku ma ko laaj daf naan ma déedéet ndax dina mën a exploiter mbir ñu fay ko ndax du am xam-xam ba ndax jàngut benn xam kon yàlla kon luy tax ñu mun a jëfandikoo mbiram yi ba mu yéwén luy tax tey ñu mun ko jaamu gu sell bu ànd ak dëgg ak leer lenn dong la mooy dañuy fexe xam suñu borom bu yàlla na kon xam ma njëkk sama jaamu ba ma xamul nag nga may jaamu mais ti tegtalaat na rek luy jaamu yàlla ñu bëri dañ ko umpale buñ na jaamu yàlla ñu ne julli la woor la aji maaka génn asaka déedéet ndax jaamu yàlla mu ngi tàmbalee si aras bi rabbikum boo ruuyu nangu na xaaloo balaa kon jaamu yàlla foofu la tàmbalee ndax bu nekkee jullee ko woor aji maaka génn asaka moo di jaamu yàlla kon Ibrahima kon jaamuwutoon yàlla ndax Muhammad dañ na ko topp si diine maam Ibrahima kon Moussa jaamuwutoon yàlla Daawda kon jaamuwutoon yàlla Ibrahima kon jaamuwutoon kon kulluhum yenentu ku xamante ne taxaw na fi woote avant Muhammad kon jaamuwutoon yàlla te ñoom ñëpp képp koo ci wax turam da ngay jaar si Rasulullah Moussa Rasulullah Daawda Rasulullah Ibrahima Rasulullah Yunus Rasulullah kon ñoom ñëpp képp koo ci wax turam da ngay jaar si Rasulullah kon lan moo leen joxoon maqaame Rasulullah kon maqaame njaam moo leen joxoon maqaame Rasulullah sariya dafa dabe moo waral da ñu ne kon day dindi si nit ñaaw te fa luy si mais damay wax saa su nekk mënut a dindi fen laa ilaaha illaa moo ko mën a dindi si jaam waaw faqat lu dul loolu mënu kaa dindi si jaam kon maa ngi koy dénk jaam ñëpp fexe jaanti ko ba kenn ku nekk xam lan mooy si diine Muhammad daf ne diine gi lu lënt amul mu ne julli bi loolu lënt dafa xaraam ñoom sama diine képp ki ñeete bokk ci képp ki coppale bokk ci waaw kon nañ fexe lijjante lan mooy diine moo xam ndax diine googu xënd diine xënd lay islam xënd diine naka diine nga xënd laay ko àgg si man islam mooy islam kon nañ fexe am islam googu noonu mun ko jaamu dox ci islam googu noonu ba méngu jëm islam bi ñu ko jógee ko waaye ñu asalaamaaleykum mbokk yi télé bu bees ñi doon xaar ak sina Mansour TV télé Sénégal ñi nga xamante ni jotuñoo abonné ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné vidéo yi nga xamante ni ñi ngi ñëw ngeen mën ko am ci anam yu wóor